waaw islam def ne li ci positif nañ ko jël loolu yonent bi moo ni al hikmatu daalatul mu'min yaltaqituha aynama wajad nee na xam-xam moo mel ni jullit la fu ko fekk na ko jël ba mu xool ni yéefar ko indi wala jullit ko indi wala jigéen ko indi wala góor ko indi wala mag ko indi wala xale ko indi yonent bi nee na yaltaqituha aynama wajad foo fekk xam-xam jël ndegam xam-xam bu baax loolu moo tax mënuñ doyloo mënuñ sànni liñ tuddee technologie bu bees kooku mooy yoon nga xam ne moo ñuy attiré ñu yóbbu nit li nga xam ne nee na nañ ko bañ nan lañ ci mën a muccee islam indi nañu solution dafa am jàngat bu bees depuis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo bi muy laajte judd arab yi ñu doon dunde àddina bi ñu doon dunde xam nañ ni ñu doon dunde ay royaume ñoo fi amoon ak ay empire empereur soo ko defee ñu dund li olof di wax lamb golo mu ci morom dóor ku ëpp sa morom rek not ko rek def ko jaam loolu fi amoon bu métti bi Yonent bi juddoo daa tombé exact ñaari empereur ñoo fi nekk lu doy waar muy Perse ak Rome muy Italie tey ñuy xeex yu métti Yonent bi yàlla subhanahu wa taala ñu jullit ñi gis nga ñaari puissance yi ñaari borom doole yi di xeex bu leen ci tiit yaakaar nañ ni kenn du leen mën ci àddina bi waaye bis boo xamee ni gañe nañ Rome gañe nañ romains yi gañe nañ leen les italiens bis boo xam ñoo persiens yi ñoo leen gañ bis boo xam ni romains yi nag gañe nañ persiens yi xam ne fa la seen doole di commencé amatu leen lu leen mën a defar lu mën a taxaw seen kanam te du ngeen ko daan yéen jullit mu nekk mbégte yàlla tuddee saar ba Rome surtout Ruum alif laam miim gulbatu Ruum su ko defee bi Yonent bi juddoo rek ci la ñu di julli njàpp ko nag ni am ci benn bis boo xam ne ñu ko tuddee gàmmu fii ci Sénégal gàmmu gii ñu taxawal na dina indi solution yu bëri ci nan la ñuy def ba mucc ci liñ tuddee des technologies guddi gi su fekkee nga xam ne taxawal nañ ko naka mag ñi sampe woon di ko defee naka mag ñi daan defee di ko gëmee naka mag ñi daan gëmee ci wàllu modernité ak évolution ak technologie lu avancé du mun ci ñun dara mooy mag ñi dañ daan ci guddi gi dañ daan topp guddi gi Yonent bi juddoo doole ji mu àndal ak la fa xew ci ay kéemaan ba tax na da ngay xam ni kii indi lii juddu gi rek puissance la doole la su ko defee ñoom dañ daan ñëw bi Yonent bi nekkee xale ñu koy joxoñ naan ñoom bi mu nekkee xale te ñu tudde woon Amin ku ñu wóolu xamul ni ko woon jëw xamul ni ko woon sos xamul ni ko woon kii ba bi muy acté sax boobu nekk ko Yonent muy acté waa Makka ca Kaaba la ñu ne kii exemplaire la wane Yonent bi nan la mandoo bi mu nekkee xale pour xale yi topp tànkam ñu wane ko bi mu nekkee jeune ñu gis ni liggéey la gëmoon demoon na ci société benn jigéen xeebu ko commerçant bu mag bu ñuy wax Khadija nekk emploi su ñëwee versé ko joxe ko ci mandute ba kooku jikkoom doy nga gis ni jeunesse jamono jeunesse am yëpp liggéey la gëm bi mu demee ba nekk nag commencé dugg ci âge bi ñu tuddee paa yi ci la koy yàlla subhanahu wa taala jox nag nubuwa gi pour mu war a defar nag jikko yi ak xel yi ak ngëm bi kooku yàlla subhanahu wa taala ni wa lakum fi rasulillahi uswatun hasana kii nga xam ni jaar-jaar bii la xool leen ci moom kuy jullit maa ngi xaar ci moom na def noonu
su fekkee foofu nga aw da ngay gis ne di nga commencé mucc ci ñi ragal yonent bi bi mu demee ba nekk am commencé am alal da daan dépense mosul gis ku ñàkk te du jàppale na ko mosul gis ku sonn te du dimbale na ko mosul gis ku amul lu mu lekk te du yóbbu na ko këram jox ko mu lekk kooku nekk leçon ci ñi nga xam ne ñoo yor xaalis yonent bi bi mu demee ba am pouvoir am ay garde corps mu ne ko tudde noonu wala boog ñoo xam ne kenn ñu ma xoolaat seen kanam teewul ku ñëw gàtt xel bu ko attaqué dina naxanteeg yow nga def ko lu métti def ko lu ñaaw mu waroon fayu mu ne saaba yi baal naa ko parce que dafa xamul parce que bi ko xamoon li may indi ak importance bi may indi du tal ñoo di ma lool kooku muy tegtal ñi nga xam ne dañoo naqari de gaaw a xeex ak di fëgg seen dënd wane ni yonent bi fii yaa ngi def loolu da war a dal wane nan la daan muñee ndax koo xam ne daf bi mu juddoo dañ ne ko doon fanaante soo fanaanee ñu rey la mu gëm ko daal di oo mbokki deretam ni ko man kat dégg naa sama fanaanee ci ne bi dañ ma rey waaye nag bu fi nekk di xeex ak ñoom kon yow su ma tëdd ba guddi naa yollee ko génn yow nga tëdd ndax man ma mucc ndax bëgguma ñu rey ma yàlla rey leen àddina bi am fi daal di oo Ali Omar ibn Khattab wala Ali comme ci doon ci saaba yi ñu ko tëddal sànn mu tëdd waaye ñoom nañ ko xalaatoon ñu ko def moom ñëw jël seen i jaasi ak seen i et complot ñëw ci buntu bi mu tëdd yaasin bi ci saddan wa min xalfihim saddan suy leen ko ñu nelaw mu génn nga xam ne surtout ñu topp ko pour rey ko jotuñu ñu xañ ko këram xañ ko ay toolam xañ ko lépp lu mu amoon foofu mu dem dund ay at ca àll bu ba yàlla may ko doon mu jël si waat oo leen bañ ñëw ñu ne mënoon naa fay waaye fay bi jaru ko baal naa la nga gis ni ñu ngi wane doomu adama lu métti da nga war a mën a comprendre say noonu xam ni dañ la soxla moo tax loolu bokk na ci màggal gi nga xam ne moo passé démb sëñ Touba jël na boobu jikko ci moom di nga xam ne jël nañ ko ba sonnal ko ba yóbbu ko sonnal ko ba mu dellusiwaat mënoon na jël kursam parce que kurs la ci ñaan mënam mënoon na jël ay mbokkam commencé nag xeex école tubaab bi nekk mais daf ni diggal na leen loolu mooy yoonu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar Allah. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam. Quand l'ignorance gangrène, elle s'engraine. Khamsa Dine TV Gandiaye, batuk l'islam mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Khamsa Dine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.